Cheikh Abdoul Ahad nag man dafa fees del ci man ba awma taabir bu ma ko mën a génnee li nga xam ne moom laa ci mën a wax nag moo di Cheikh Abdoul Ahad nit la koo xam ne mépp mënees na koo tënk ci ne karaama Sëriñ Tuubaa la dëgg la sax ñoom ñëpp karaama la waaye kenn ku ne ak sa meloo bopp moom karaama sëriñ bi rek la dañ ca mën a xam ci saayir nag xam naa ne moom xel mu rëy mu rafet fa moom la mën a yem jikko ju rëy ju mat fa moom la mën a yem bis penc ba du fa yées kenn wax naa ko bu yàgg nit ñi du ko dégg xam nga loolu yaakaar naa ne foofu la mën a wax mën a yem sëñ mas naa ko wax ci kanam sëñ Abdou Latif di taal bi mu mag ci yoon wi jaay bokkam jënd ko taal bi mas naa ko wax dafa tiit loolu de waaye noonu laa ko waxee noonu laa it moom laa gëm xam naa dara du ma ci fekk waaye dama ne Cheikh Abdoulaye bis penc ba du fa yées kenn xanaa loolu doy na mooy dëgg ci man nag man moom laa jàpp waxoon naa ko bu yàgg ci saa yi rek dama ko misaal ci dundam dama ko misaale gaynde dafa am man ci li ma yëg ci gaynde dafa mel ne ni nga koy ragale ni nga koy bëggee loolu lay ci gaynde mas naa ci misaal Cheikh Abdoul Ahad ci dundam foofu rek laa ci yem nag foofu laa ci mën a yem comme ni ma ko waxee woon rek dafa fees dell ci man ba nga xam ne mënu ma ci wax